plateau fi taxawal Aly Ngom Ngom Teranga ten taxawum tamit in xajin fo ñu xol rek tayo ngeen wala ta akhirin we and rek den na nan gilwa radio Ndefleng FM Dakar na xat fekke ngom nuyo nga jam. Voilà, nous yonga jamo bax Zoel Guedniakh mais nous yonga jamo fogole andone den nanal gi lo xa 93.4 Ndefleng Dakar atigné ingi dimna rog njulino touler in Mohamed sallalahu alayhi wasallam nagay mbongit ma fafa yayi so nga dan kalifa dine fo adake roga wasa den fayin bota pam jego day fo contenté nom toxi do koy no émission nous ne ref na kirine kirine koy nu jegano samedi fo fadna ya 10h fadna adam 20h ne ngola a kirine ke kom lanu ne xana ala daw mi a paxa pax nagam fi ka xiro xa personnel fe na radio Ndefleng FM Dakar fop etit kan koy no auditeur auditrice ka noné den na sa fo 93.4 wa ONG Ndefleng na adax den président Mbagnick Ndiaye mais mbag kembe également directeur Daouda Diouf yal podom xiruka animateur animatrice ke technicien technicienne ke journaliste ke kambine bonne sofor ka nemira nu malaita pa pa epic ne nan Ndefleng fop bonne service commercial la manou ne banu yare jam xedana nu jam fa salam la nu ne a émissionné 88 628 0777 pour nu mbago participer tenoyo afiyangan xana xum to xana fel adagana be kasak agala ñaw Zoel Guedniakh joga jall mo gogna gare karef ka.